mais ñëpp xam nañ ne ay jowal lañ waaye dañoo ne ci koor dina ni nañ changé li ba waali geer race bis geer lépp nañ ko teg ci suuf teel teel yow am kurus yaa ngi nii yooyu leen julli di wér di ñaan wala moo xam ah may nga jàmm yow ci réew mi toll ak ci confinement bi toll nga xamante ne àdduna bi dañ leen a tënk ñu bëgg a boole woor ray suñu biir bañ a téye temps dañuy téye temps ba mu neex ñu ngay jox géwal la. wax dëgg naam Samba téye temps. yi téye ba mu neex. yow foo ne. man naa yi ngay teg ne. kii dafa jug ba nga xam ne yow géwél dafa xam jàng alxuraan géwél lan la xam ay sabar foofu di wàcc ñuy baara mbay muy toj koñ bi di wàcc mais ki la jaay ba sax waxuma loolu xale bu tuuti di utiliser may wax mu dajale ay kolom man bi ma sànni école pour man maman Soudi moo gaañ. xam maman Soudi bu gaañoo fi mu ne nii dina mbaqee. parce que fi mu ne kenn demul kenn dugg ci kër yi dañuy toog di dund noo stress. dëgg yàlla ay géwël lañ ñun. ah fa dëgg yàlla. mais ma daal. waaw maa ngi Masamba. yaa ngi ak accord siw di jàmmi borom bu con sekk ba. booy moom laay déglu nii sax soo. waaye acca ñu ambiance. waaye bu mu neex. wax fa dëgg ma tax yow yaa ngi neex na fii toj. acca. teel ma table. waaw waaw. siw di jàmmi borom maa ci xam dara lépp lu yëngu yaa aw ñoo bii yëguloo fekke woo ñu fent waxi ñaaw am baa mu bari lool tey ko sa ginnaaw ba ma gisee di mare ma wan la ginnaaw yàq sama lépp ma jaar dara bàyyi leen di bàkkaar wax lu wóor léegi neen bàyyi leen di bàkkaar wax lu wóor léegi neen li papa yi dina de. waaye sant yàlla rek ah. yaa ko gën sant waaye rek yéen a ngi jógee ñun gars yi yëngu ci dara. changé leen gaaw. xam nga ñun weeru koor duñ ko yëg pour weeru koor duñ ko yëg. bu ma sañoon sax yàlla yokk weeru Ramadan mubarak ñaari nag weer sax dafa jóge. yu yàlla yaa di buur bi yaay borom yi yàlla buur bi yiw Ramadan allahumma waaxidun yàlla yaa di buur bi yaa di borom Allah ya Allah yàlla yaa di buur yow yaay wi borom weer wi weeru nga nen la lu metti yàggul boo daal te di wane jàmbaaro waaye si yàlla yaa di buur yow yaa di borom alhamdulilah alhamdulilah allahu waahidun yàlla bu dikkee alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Ramadan jërëjëf jërëjëf sama xol seddati na kontaan naa lool yaru ci lislaam yal na leen yàlla màggatal ci lislaam rey leen ci lislaam dekkal leen ñu nekk ci weer wi nga xamante ni mooy weer wi gën ci weer yi ñuy lekk weer ak benn rek ñu jël ko màggal ko sunu borom lu am solo la bi ma ñëwee fekk leen la ma leen sant ngeen defal ma ko muy woor maa ngi sant yàlla bu baax kontaan naa lool nag bu nu dogoo may naa leen ñaari junni dégg nga kontaan naa kon maa ngi dugg ci kër gi maa ngi dugg ci biir jërëjëf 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 ba jël ngeen ko de waaye ba digoo leen kii
yow bàyyi sa xeet yi yàlla nañu yàlla jéggal. yow nag dangaa rep ci kër gi yow boole waale bëgg a jaale la. mais ñun ay géwël lañ sax nag dañu war a wane dañu doon.